nga xam ne moom la ñu wax nii moom la waa ji wax nii da doon waxaaleeg waa ndaw si souvent tamit nga rey jigéen au lieu que ki dee na dootul jug di lay mukk nga takkal ko nii lesbienne la nga takkal ko nii góor jigéen la moo tax ma rey ko nga takkal ko ni da doon jaay boppam moo tax ma rey ko ndax moom dootul jug waaye ci xarañu gendarmerie nationale bu ñu dégloo ñoom waa ji dinañu xam bit bi tax mu rey ko ndax bu ñu la séqee bala nga faa jug di nga wax pour tënkal leen mooy ndey koddu Sarr faat nañ ko ca Ngor guddi le 15 jàpp le 16 après 2 jours 17 du jeudi la ñu jàpp waa ji ko faat ñu ko jàpp mooy gendarmerie nationale ca Saly ci département bu Mbour li mu dénk enquêteurs yi moom mooy